أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV xanaa ma fàttali leen canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabia mooy langue arabe. bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé ñu ngi doon jàngale mooy langue arabe lugatul arabia si matière boobu lañ nekkoon. léegi jeexal nañ matière boobu, jël nañ beneen matière mooy ilmul fiqh mooy sharia, mooy nit ki nan lay xamee jaamu yàlla, lan mooy farataay njàpp, farataay julli, lan moo si sunna, booy julli lan mooy sujudul qabla, lan mooy sujudul baada, boo fàttee sunna wala boo fàttee farata nan ngay def ci sa biir njulli. incha allah rabbi ñu ngi ci matière boobu. kon yow fekkente ne yow loolu yittal na la, ñu ngi lay ñaan kon nga dooleel chaîne bi, mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñoo xamante ne loolu yittal na leen. loolu boo ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi di nga ko jot. tey nag ñu ngi leen di indil mooy mujibatul xusli. mujibatul xusli nag boo ko déggee mooy lan mooy waral sangu janaba. yan mbir moo lay dal ñu ne la yow sangu janaba war na la. kon boo ñu toppee incha allahu rabbi moom la ñuy war a fas yéene jàngale tey, moom mooy suñu leçon. buñ si noppee incha allahu rabbi ñu won la lañ leen jàngal incha allahu rabbi tamit dinañ ñëw naka la ñuy sangoo janaaba ak lan mooy farata sangu janaaba, lan moo si farata ak lan moo si sunna ak lan moo si fadaila mooy ngeneel. yooyu yëpp incha allahu rabbi lañ si ñëw. moo tax qaala al Akhdari rahimahullahu, boroom téere bi nee na faslu nag boo ko déggee mooy day tëkkalante diggante wax ak wax, mooy bàyyi na lu mu doon wax mu ngi fas yéene jëm si beneen wax. loolu mooy faslun. mu ne yajibul ghuslu min salaasati ashyain. yajibu dina war al ghuslu mooy sangu set dina war min salaasati ashyain si ñetti mbir. sangu dina war si ñetti mbir. kon sangu janaaba am na boo xamante ne am na sangu yoo xamante ne yooyu waajib la, mooy yu war la. yooyu yu war la, lu war nag mooy loo xamante ne boo ko bàyyee defoo ko dangay am bakkaat. loolu mooy lu war. am na sangu yoo xamante ne lu war la. am sangu yoo xamante ne sunna la. sunna tamit mooy loo xamante ne boo ko defee di nga dundal sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente annabi sallallahu alayhi wa sallam. loolu sunna la. te dundal sunna yonente sallallahu alayhi wa sallam loolu lu baax la. boo ko bàyyee tamit defoo ko mooy bàyyi nga di dundal sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu moom baaxul ci jullit. am na beneen sangat boo xamante ne boobu ngëneel la, mooy mustahab. boo ko defee am nga yool, mooy am nga yool. boo ko bàyyee tamit du am bakkaat. loolu mooy mustahab. kon sangu bu war bi mooy juróom yi ma lay limal. moom nag borom téere bi moom boo xoolee moom ñeent la fi indi, waaye ñett la wax ci benn bi si ngay comprendre beneen bu mu bàyyi, kon ñeent lay nekk. juróomeel bi mooy sangu néew. loolu lu war la. kon juróom yi war mooy bu si njëkk mooy sangat janaaba, mooy sangu janaaba. nit ki su ànd ak soxnaam ba noppi dafa war a sangu janaaba, boobu mooy benn. ñaareel bi mooy jigéen bu gis règle bi bu dogee kooku dafa war a sangu, boobu sangu bu war la, mooy ñaar.
ñetteel bi mooy jigéen bu wasin mooy bu am doom ji bu ànd ak deret ji bu demee ba dagg mooy bu demee ba taxaw arrêté kooku tamit war na si moom mooy sangu janaaba. ñeenteel bi mooy ku yéeféer koo xamante ki ab yéeféer la woon léegi mu tuub mu dugg ci diina lislaam kooku buy dugg ci diina lislaam bu tuubee ba pare day dem sangu ji janaaba boobu mooy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy sangu néew sangu mooy ku faatu kooku tamit sangu ko kooku waajib la. kon juróom yi moom dafa nekk waajib mooy lu war la. sunna yi mooy sang yoo xamante yu nekk sunna mooy lu mel ni sangu lu mel ni juma bisub juma sangu buñ ci sangu boobu sangu sunna la. wala sangu lu mel ni xaj di ihram sangub ihram boobu tamit sangu sunna la. sangu mustahab mooy sangu boo xamante ne nag boobu ngëneel la lu mel ni sangu wuquful arafat mooy taxaw arafat sangu boobu bu ñuy sangu boobu sangu ngëneel la. wala li tawaaf wala wër kaaba gi sangu boobu tamit sangu ngëneel la. kon façon sang yi boo ko limee ñoom ñëpp mooy sunna yi ak waajib yi ak mustahab yi boo ko limee dina àgg presque ay fukki sanget. kon loolu la bëgg a wax moo tax mu ne faslun yajibu dina war xuslun mooy sangu janaaba sangu set dina ko waral min salaasati asyaa'in mooy ñetti mbir yi nag yan la. bu si njëkk mu ne la al janaabatu mooy janaaba dina la wax lan mooy janaaba. ñaareel bi mooy wal xaydi mooy deretu jigéen bu gis règle deret gi bu demee ba arrêté bu dogee kooku day sangu janaaba boobu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mu ne wan nifaas mooy deretu njureel tamit bu arrêté mooy bu dogee booku tamit day sangu janaaba. léegi mu ne la xam nga dane ne ñetti mbir la bu si njëkk mooy janaaba mooy sangu janaaba mooy nit ki bu ànd ak soxnaam war na si ñoom ñaar ñëpp ñu sangu janaaba boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy wal xaydi mooy deretu règle bu dogee boobu tamit war na si ku jigéen ki mu dem sangu janaaba. beneen bi mooy wan nifaas mooy deretu njureel boobu tamit bu arrêté war na si ku jigéen ki mu dem sangu janaaba. léegi ñu nekk lan mooy janaaba mu ne fal janaabatu qismaani mooy janaaba qismaani ñaari pàcc la. kon janaaba ñaari pàcc la. ahaduhuma benn si ñoom ñaar mu ne xurujul maniyu bi lazzatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqazatin bi jima'in aw ghayrihi mu ne sangub janaaba nag ñaari pàcc la. mooy bu si njëkk bi mooy xurujul maniyu mooy génnub maniyu bi lazzatin mu ànd ak bànneex maniyu bu génn te mu ànd ak bànneex mu'tadatin bu ñu taamu. kon bu si njëkk mooy génnub maniyu mu ànd ak bànneex bu ñu taamu boobu mooy bu njëkk bi. mooy ahaduhuma bu si njëkk mooy ahaduhuma benn si mooy xurujul maniyu mooy génnub maniyu bi lazzatin mu ànd ak bànneex mu'tadatin bu ñu taamu. xëy na nag mu ngi génn fii nawmin da doon nelaw mu génn aw yaqazatin wala mu yeewu bi jimaa'in suwaat mu ngi ànd ak soxnaam aw ghayrihi wala ànd ak soxnaam waaye daal maniyu bi génn na te mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo. kon bu si njëkk mooy génn maniyu bu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo. kon nga mun see jàngat
bu fekkente ne maniyu bi génn na waaye àndut ak bànneex kon du sangu janaaba. lu si mel ni koo xamante ne dañ ko fee tàggee mbokkam mu tiit maniyu génn si moom, foofu day dem raxas ko rek waaye du sangu janaaba parce que àndut ak bànneex. walla koo xamante ne lu mel ni jiit moo ko fitt fi walla ab jaan matt ko walla mu dugg ci ndox mu tàng mu daldi maniyum daldi génn, kooku tamit du sangu janaaba parce que maniyu bi génnut ak ànd ak bànneex. kon foofu day dem raxas maniyu bi waaye du sangu. kon bu ci njëkk mooy foog maniyu bi génn mu ànd ak bànneex boo xamante ne bu ñu aadoo, boobu mooy bu njëkk bi. soit nag mu génn fi nawmin ci nelaw mu gént, aw yaqazatin wala saa nelawul dafa yeewu mu ngi yeewu waaye maniyu bi génn na waaye ànd naag bànneex, foofu tamit day dem sangu ji. bi jimaa in fekk na muy bool ak jigéen muy ànd ak soxnaam, aw xayrihi wala ànd ak soxnaam, ku si mel ni koo xamante ni ku sàggan la mu ngi seetaan ay film wala ñu demee noonu ba maniyu bi daal di génn, kooku tamit day dem sangu ji parce que maniyu bi génn na ànd ak bànneex. kon bu njëkk bi mooy xurujul maniyu bi lazzatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqazatin bi jimaa'in aw ghayrihi. mooy xurujul maniyu mooy génnuk maniyu bi lazzatin mu'tadatin mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo. kon bu génn ak bànneex boo xamante ne baaxoo wuñu ko, loolu du waral sangu janaaba. ku mel ni ku ñu dóor yat mu daal di maniyum daal di génn, kooku du sangu janaaba. kon bu si njëkk mooy maniyu bi foog mu génn mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo. bu muy génn nag suwaat mu nekk fii nawmin dafa nelaw mu daal di gént, foofu day dem sangu ji. aw yaqazatin wala dafa yeewu wala dafa yeewu di nelawul wante génn na maniyu bi génn na te mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo, foofu day dem sangu ji. bi jimaa in wala saa moom dafa jaxasoo ak soxnaam, foofu tamit day dem sangu ji. aw xayrihi wala jaxasoo ko soxnaam da nekk fii di xalaat wala muy seetaan loo xamante ne lu bon la ba mu génne maniyu, foofu tamit day dem sangu ji. boobu mooy benn bi. moo tax mu ne wasaani ñaareel bi mooy maribu xashafati fil farji. ñaareel bi nag mooy buy tax nit ki sangu ji janaaba mooy maribu mooy fàddu alxashafati mooy xashafa fil farji si pëy. ak mukallaf bu jëlee li ko yàlla dénk mu fàdd ko si ab pëy, foofu sangu janaaba war na si moom. suwaat mu nekk pëy ku jigéen wala mu nekk pëy mel ni mala, foofu mu ko mun a fàdd, foofu sangu janaaba war na ko. kon ñaareel bi mooy maribu mooy fàddu, alxashafatu mooy xashafatu mooy fil farji si ab pëy. bu ko dugalee si pëyum jàmbur, foofu war na ko mu dem sangu janaaba. léegi nag fekkee jël na lu ko yàlla dénk mu daal di koy dugal si pëyum soxnaam, foofu day daal di sangu ji janaaba. wala mu dugal ko si pëyum fekkee soxnaam la, mais bu fekkee nekkul soxnaam, foofu fekkente nekkul soxnaam fekkee am na jabar, foofu dañ koy jël yóbbu ko ci imaam ci jàkka ja, ñu dugal ko ci kàmb daal di koy sànni ay xeer ba mu dee. wala fekkente nag moo amagul jabar, mu daal di jël lu ko yàlla dénk mu dugal ko ci pëyum jigéen, foofu tamit dañ koy jël daal di koy dóor téeméeri yat. kon bu amee ay seede. kon bu si ñaareel bi mooy wasaani ñaareel bi mooy maribu mooy fàddu alxashafati mooy pëyum ab xashafa fil farji ci ab pëy bu mu mun di nekk nag, soit mu nekk pëyum nit wala pëyum bàyyi ma lu mel ni xar wala bëy, fu mu ko mun a fàdd dugal,
foofu sangu janaaba war na si moom. léegi nag fekkente nag kii dafa sàggan mu jël pëyam mu dugal ko si mel ni ab mala, foofu moom imaam la ñuy xool mu def ko ta'ziz. imaam mooy xool ñaata yar lañ koy dóor. bu fekkente ne fukki yar la wax ñu dóor ko, fekkee ñaar fukk ñu wax ko ñu dóor ko ñaar fukki yar, fekkee juróom fukki yar ñu dóor ko juróom fukki yar. foofu moom imaam moom mooy xool àtte bi lan lañ ko war a dóor, moom. loolu moo tax mu ne faslun yajibu dina war al ghuslu mooy sangu janaaba dina war min salaasati asyaa'in mooy si ñetti mbir. bu si njëkk mooy al janaabatu mooy janaaba, ñaareel bi mooy wal xaydi mooy deretu règle bu arrêté bu dogee, loolu dina waral sangu janaaba. ñetteel bi mooy wan nifaas mooy deretu njureel tamit bu arrêté mooy bu dogee, dina waral sangu janaaba. léegi ñu laaj ko ñu ne ko lan mooy janaaba, mu ne fal janaabatu xismaani, mu ne janaaba ñaari pàcc la am. ahaduhuma benn bi xurujul mani mooy génnub maniw bi lazzatin mu ànd aki bànneex mu'taadatin bu ñu baaxoo. maniw bu génnee te mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo, foofu war na ko si moom mu dem sangu ji janaaba. léegi nag bu muy génn suwaat fii nawmin dafa doon nelaw, aw yaqazatin wala dafa yeewu, bi jimaa'in wala dafa doon boolu ak soxnaam, dafa jaxasoog soxnaam, aw xayrihi wala jaxasoowul waaye maniw bi génn na te mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo, foofu war na si moom mu dem sangu ji janaba. mu ne la wasaani ñaareel bi mooy maghribu mooy fàdd bu xasafa fil fard ci ab pay. ñaareel bi mooy bu jëlee lu ko yàlla dénk mu daal di koy dugal si bépp fardi, mooy bépp pay bu mu mun di nekk, pëyam bu mu mun di nekk, suwar mu nekk nit wala mu nekk mala, fu mu ko mun a fàdd mooy mu dugal ko foofu tamit war na si moom sangu janaaba. kon lii mooy waral sangu janaaba. kon xam nga ñett li bon boo xoolee al janaaba bi mooy foofu dugal na foofu, mooy ñeenteel bi mooy ab yéeféer bu tuub. ab yéeféer bu tuubee fii, ponkale bi yéeféer bu tuubee fii, xam nga ne kooku dafa fees dell ak sobe, kon kooku dafa war a dem sangu ji janaaba. kon kooku dégg nañ si kon fu mu wax al janaaba, kooku dugg na foofu. kon ñeent la wax fii, mu bàyyi benn bu ulamaa yi wuute ñu ne ndax war na wala warul, mooy sangu néew, ndax war na wala warul, loolu lañ si wuute. boobu mu bàyyi ko, mu indi ñeent yi, mu bàyyi benn bu ñu wuute. loolu moo tax mu ne al janaabatu ismaani ñaari pàcc la am. ahaduhuma bu si njëkk mooy xurujul mani mooy génn mani bi lazzatin mu ànd ak bànneex mu'taadatin bu ñu baaxoo, suwaat na mu génn fii nawmin si nelaw, aw yaqazatin wala si yeewu, bi jimaa'in mu ngi boole ak soxnaam, aw xayrihi wala bokkut ak soxnaam. bu xasee génn rek te mu ànd ak bànneex bu ñu baaxoo, foofu war na si moom sangu janaaba. ñaareel bi mooy wasaani, mu ne ñaareel bi mooy maghribu mooy faddu xasafa fil farj si ab pay, fu mu ko mën a dugal foofu war na si moom sangu janaaba. kon tey fii la ñuy yam ak yéen, ñu wax leen lii mooy waral nit ki sangu janaaba incha allahu rabbi. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.